am doon Rasoul Bio ginnaw bi len yembalon dole gor mo jeli nak nar gor indi tek nar gor moy sen produit katane 100% bi mo ñalé ak cette plante naturelle ci bir kër gi bu la amati ben ñakare nar gor moy ce partenaire bi gëna woor da ngay mën da ngay yag efficacité 100% am endurance am appétit ci kaw lalbi da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si surtout nar gor bi ce partenaire bi lay jox confiance sa su nek gor day am doon. Assalamu alaikum, je suis un internaute à travers Alburakh TV Events. Je vous remercie de vous parler de la vie. Je suis un champion de la Papin. Je suis un champion de la vie. Néna li tax mu gëna baara ay bolok waaw wax na ay jappa ma ngi lay nuyu di la ziar waaw bol bu rafet ma ngi lay nuyu di la ziar di rafetlu wat ci taxaway rew te mo ci ci tam ci sopp bol bu rax ma ngi lay ziar di rafetlu bu baax baax taxaway li mo luma yagg sax la dëkk fi yagg na la wo di ñaan ndam aussi mu mën defé ñu ñaan sox ndax sox mo mën na né suma doom lay né suma xari la suma rak la sax ndax mako mag sox mako mag aussi lamb tay ji sox da ci am place ndax mën na né sox ëlëk ñi té xam na lool gën la jitto yoro fo ma dé xam lu bari tam aussi donc tamit dañ koy ñaanal bu baax ba combat bobu sax danaka mën na né combat accident la motax ñu ci waaw si non né ké combat non parce que kélen soxla wu ci de balle mom mo jëlon avance bi dello ko jël avance sokko yo mëna dem ménager bu wolé rek nga ne ko jëlon avance mais bo démé say mbokk lan lan dello ah lu tax lool eh mom xam na après nga laaj ko lu tax mu dello avance lan lu tax lool d'accord mais des fois nga légui ñu nan sokko day daanu rek lan moy problème mom lan nga wax ci lool sokko day daanu rek sokko kenn la fi daan sokko combat bi passé ni danaka dafa tak souf ñepp na yoy jog yuxu ñepp jog yuxu te boy bobu lu ngeen wax jackson am ay fayu top ci ginnam ak ay ménagère am di yëkëti diko acc ba mu ñëw niko sokku dof ba léegi dafa tak suuf sokk ak ban ki la fi nilal marlé sokk kenn la fi gëjë daan xëy na kay sokku da amul ay paw gëw li nekk ci ginnam di yëkëti rek mais ñun ñoo ngi fi te combat bi ñu jëm ni sokk bu bess sax ngay gis man ma la ko wax man sokk bu bess sax la ñuy daj ma ko indi mu daan mama lamine ak ci jox ñu ci combat yu mag yi waaw ñun moom ñoom ci Aziz Ndiaye nag surtout voilà parce que tamit nit moom booy def dara dara moo tax te wax dëgg fa yàlla seen alburaax boobu mbër bu ci am ful la am ci fayda dañ ci sax dëkk ci waaw ñoom gaa yi ñu bolog de ni nga mel si sokku ni nga mel ak sokku dafa boo dég ñoo dafa bëri wax na waa ji wax ji na dem liggéey mais sokk sokk day défendre boppam sokk ku koy waxal man dama fee ne di défendre sokk magum jëmm la sokku amul ay ñu koy waxal ak yooyu nit bu génnee wax ko dara ñun pikin fii li fi xew yëpp xam nañ ko dara umpuni soo gisee sokku yàlla boole ñu boobu ba léegi mosu see daw comprendre mosu see dellu ginnaaw loolu moo tax ma téye ko fu ma nekk mu fekk ma fa sagal ma sigil ma gisuma ay problème am nag bu koy régler ay problème am la moo ko war a régler góor yàlla tigi noonu lay def sa problème da ngay génn nga régler ko sa bopp bu xaal ku la ko réglel fa lay safe sa problème boo ko amee génnal nga wax ko nga régle ko mais sokk boo xam xam ne amul problème amul benn problème wax dëgg fa yàlla lu waay waxal sokk tamit ah man de lu ma gis ba mu maa ko mag de mais boobu ba léegi gisuma faayu foo sokk quoi man mu wax dëgg yàlla yenn saa yi mu def interview gars yi woo ma ne ma wax sokk ma ne amul lu may wax ci moom amee dëgg di ko wax amul lu ma ciy wax. maanaam micro yi pour wax la. ku waxul lay def si ku waxul ñu ray la suul la def dellu wax sokk dellu wax. yaa ko sant. dellu wax. yaa ko sant. maa ko sant ku la tukkoowal ku la jam baaraam rek jam ko juróomi baaraam. ndigal nee na ñu continuer. bëri dul communiquer yëpp amuñ combat bëri communiquer rek ngay am combat. wax na dëgg. maanaam kon communication dafa baax. yéen mbëri da fi am ñoo xam ne ñoo am ay waxat. ah. waaw léegi nag. am ñu leen di waxat. si da am ñoo xam ne ñoo am ay waxat de sokk nag moom xam nga ne gërëyee la moom doo ngay dox ba nga ko bëri gis sokk di ànd ak nit moom kese buy dox moom doo ngay loolu dafa yàgg ci moom ay plastique lay sol sokk dafa yàgg xeexal digg. teele neex rek ku nekk di rey sa lambeñ di wax de mais ba ñuy dem dem ba joob di topp ji tey seen manga tey seen yu bëri yu yàgg sokk ngi fi woon di daw di topp
Je sama combat yi ma daan beure combat bu matan ndjay duma bayima fen combat bu yakula ko ne nam ko woutal duma fi nek di jaay bolok taluma ay jaay bolok beure ba pare dem di ab ay 400 000 ay 300 000 yo fayé yoy man nekuma ci manam beure di perte gis nga lamb ji fo ñu ségat ko de promoteur yi yor nañ dem tok bu kenn benn boy bu mu fi jëlati bolok am leen seen ful am seen fayre ngeen lagnal ko Aziz Ndjay dofte rew mom dafa yor xalisam yene na leen ko mbeur mu ci bëgg kër bëgg auto bëgg jabar ju noy ding ko lekkolok Aziz Ndjay mako wax yag na ci lol nak gaay ko jël diko don duggal ci ay blogay man dama xam lamb ji de ak ma ci yag ta xam ko do lo tax lepp la xam da nga xam lepp ne pat pat la def motax buñuy wax pikine di reuy lamene di wax ban mbeur mo nek pikine te jappale wu mala amul sama generation amul mo dan 4 heures du matin la dan yew limu guddi mak mbeur ci dini fepp fu kenn ñëlol duggu yegg din bamu wacc ñun ñoko daan def d'accord dégg na ci éditoire nga tok sax na non si man kenn dakuma ju bëre kenn musuma ci nané tiayen nan tok dina ata nan ni mu def partie sal wala dama ko def geet musul am dama nga laaj Malick Ndjay wala nga laaj lool ñoo la ay bolok tax nga daw la man ay bolok xam nga bu fekkone yow premier combat peul 2 millions la wara fay lamb ci kuñ ci doon nga dé da ngay ñaan ay combat ay sang boy buñ amé combat wuy sa man day fu ne lañuy wër man dañ may wo dañ ma fune lañuy wër pour ñu jappalé len mais pour lan ñuy tok ñom boy ñoo wara am ful taxaw ci lamb ji ne len du am fek régler wuñ li surtout CNG bobu CNG loose na xali déggo luñ def ada face wala yow déggo ko yaam ko gëna dégg ak xaalisam acc ko ñaari sanction fu mu am double sanction double sanction fan la am tag moninam bi yépp ada face xol ñuy top ci ginnaw xol li mu indi xolal serigne bi même sa bu beure ñu convoquer ko sen mais pour lan duñ bayyi boy yi est ce que nekul ci ndikay ñu beuri mais mom neena nak neena ndam moko jaral eh waxuma la ndam fi da ngay taxaw fi ñu lay ciop wala da ngay taxaw ci pikine koku fofu lu ñu lay ciop sango diwo mbeur mu ci mutul budel sango diwo do beure ha ku ci mutul budel sango diwo do beure pour lan mais il faut que nit ñi manam yow dagui da la nakari dagui da mu nakari parce que xam lu tax mu nakari ma sen jeebi ay pa do nga fa ne ko ci gis mu ngi leufure fourno rek 500 000 lañ lay dag fourno indi fourno ñu dag la 500 000 man sama combat mo beure 400 lañ ma dag 400 lañ ma dag ñu may mako nga xam na na fekk wet sen jeeb bi ni muy def nako wala bu dagge xam nako delo Aziz Ndjay han bu pare yor ay pétard da ngay dem ba yow do gis ay pétard ratatatata ci kaw yow lolu daggo ci lutax dag ñu promoteur bi pour lan ñom ñuy jël mbeuri di len xoxatal di len dag boy mbeuri ñoo wara taxaw baare lamb ji ci bop man ci lolu la len di wo bu lamb am bu lamb amul ñom duñu lek duñu nan dañu wara respecter mbeuri dañu wara respecter mbeuri feul lan pourquoi yow xolal advance ni ko def ama bal de combat mi xamna ne xaw nañ ko ray mom do ni ko dag baña dag dama laj ko xam na ne top nañ ko de man fi limu xew lepp la yegg parce que dama yegg deglu dama xam mais dag bi dañu wara bayyi sénégal bi nañ leen auditer ñu dakk leen nañ fi jog nguur gu bessa fi nek na am ful am fay nguur gu tamit naka salika comme non mais ñom dag bi la xamul ku lan la tag bo xamne yow teggo lamb su ñom lan mo do mënu tegg lamb def ni Aziz def xana xamone yow imagine yow mbeur bu am licence sax licence rek mbeuri am licence normalement bu ñewul lamb bu mu reere ko ñom fay xamoo lol mbeur bu am licence damay gis mbeur bu am licence ñom neysan do am deggu bi pourtant licence bobu senge mënu nako couvrir ba lamb bu amé mu ñew woné licence am duggu sétan lamb bu sétan escort genn ay mbeuri bu ñegi ñoré xadna ci yow mayal ni barke rasulullah xadna ci mané gennal ci li way dama né nañ fonk ñu yor espoir bi
Lien bug monu nek espoir ki combat espoir mom espoir bi combat nak promoteur ba teuk promoteur ba teuk mais xam nga ñaan da licence fi xam nga lolu buñ ko waxon azim mu nang ko de 10000 francs yum lay may xam nga faalé wu ko de bi xam nga buñ ko ko waxon mu nang ko de cnc bi limu nekké nañ ci top président diomay sonko lamb ji dindi fa cnc bi té nga fa directeur bu bess bo le ci cnc bi nga jëlé leen fi ñu bayyi boy yi ñi top seen mooni ni diko dag diko lek diko nan ak arbitre yi nañ ko changer lepp nañ ko changer mako wax man papa sow bayyi pigi dawo ma ci dara champion d'afrique deggal ma lolou tamit champion d'afrique fukki tuni kara man ta buñ ma fekke sandiga mu mel fukki tuni wour afrique champion d'afrique cnc bi dina dox fukki tuni pour lan fukki tuni mais affaire nañ ko xol affaire day doole lañ ko wara jëlé cnc bi doxul ak promoteur yi nga xamne yoruñu dañuy takalé nek tok ay bolok teggul lamb boy bu ma ci gis nga yor bolok man tay dama defé lu bessé boy bu indi bolok nan dang koy jaay deloko ku yor na nga dem tok fi al burakh lañ wax dé man sama yor day lèr dé d'accord nan ñu ñëw ci tafatine balagay de bu sokku bëré spécial ak mama lamine balagay tafatine ñoy bëré grand combat oui combat bu mëne combat bo xamné nak revanche la waaw ñu ñaan ñu bëré won balla daan ko mais li tafatine ay mbokam ëmb ko mu ne xalé mag na te gis nga lim fi bëré la fa passé digënté boyña ak ëmb sen balagay gis nga ci lim juggé ñom ñaan ñu wara dajé waat mo ne ci balla lay tek lu nga tek ci balla dama xamné dakoy daan rek dakoy daanati ndax balla da xam pexey tafati da ay ci mom da xam sarax fi da koy door mu daana bi yoon la ñepp di waru fi la la koy def door mu daana la koy def mais combat bu neex aussi tamit xolal fofu tamit taxaway al burakh lañ ci def li ci aziz ndjay def so ay gis nga rew mi fu ñu waxante deug yow xana fan aziz nga non du lol de man aziz musuma may deureum xamuma sax limi def mo la neex limi def affaire gentle men yi muy def xaliss bi mu yor yene ko mbeuri daf ma neex ci mom xolal limu def fofu koron bobu ñuy wax ñuy naan ay lampe la ay lampe la ñuy naan ay day xex ki day xex aziz kum xex xana ko xamul xolal limu tek mbeur bu ci daan ba kër nga am combat dañ lay fay dinañ la wutale sponsor dinañ la defal lepp lo bëgg dinañ la jox ravitaillement dinañ la defal lepp légui yow nit koku nonu nga jël ko nga bëgg ko minimiser wala nga yaagal mbeuri nañ nekk nit limay wax rek lay waxat ku ci bëgg jamm bëgg tabax da nga dem lekkolok aziz ndjay benen bi moy balla tafatine combat la bu nga xamne tamit combat bu neex la mais luma la mënti xamal moy balage ko ay ci tafatine la waaw man ci tafatine xal neena xalé mag na de hi bawol bawol da nga len deg ñuy wax bawol bawol ya nga wax ñoom dubul def ñu nga wax la la ñepp ak ñoom ñe dal da nga len deg ñuy wax balla du seen morom balla yi moy champion pour fa lo la yalla dogal da nga bu ko bawol bawol dañuy baye tam balage xet bu combat bi amé balage lañuy jappalé fi ne bawol bawol yu bari balla lañuy jappalé gennal ci li nga ne yeye bawol bawol dañu tak dañu takku ba melni nana ci gina am di Moustapha ba fa rek do yow xam nga balla nga faral yow ni ngay waxe dina fa wa man mom balla lay gis nga bi tafatin gene ñu naan nim tol bañ naan balla delol avance bi li lan la guuy wa guuy fi ne boko kiyone amul keri mus nga gën ñu jël guuy di ci def keri fi nga ma fekk rek xam nga lañ fay dajé rek xamoo guuy ngi ni amul keri dina boko talo di do am keri moy tafatin balla gi reyna be amul keri balla mi ma gis ni té balla daan moy jamm lamb ji dé lay ma xamal lo rek balla bu daané la lamb ji di neex ku péko tafatine bu daané du jamm lamb ji fu mu jëm ci ay morom kan moy morom ah tafatine mom la top ko ni rek amul problème balla diko yo balla rek tafa xalé la dé tafa dama gëru tré balla la mais manam boss bi boy taw ni moy tul ma len boy taw ni ñomum lamb ji tafa sa kandé la indi wallahi la ci boy taw ni ñomum lamb ji du leer la lay wax do na kon ñom ñaar koy favori combat bi deggo luma wax man suma don tek ci balla lay tek kon yow balla moy sa favori mu fouf yo tamit balla yo tamat yo mu na dan xamo lol dafa yomba dan ñom boyna ak ñom eum dañu joom rek mais tafatine mo bokku na ci mbeuri gëna yomba dan xamna ya jëfal na la rendez-vous rendez-vous le 21 ak le 6 signature bi le 6 la bobu tamit gaay yëp na ñëw xam nga jappalé suñu doom suñu xarit suñu doomu nday nante lay wowal encore xam nga ne soxu nante la mbayar la nante la ñu nak mom ñoo far na ñepp genn ñew jappalé ko comme niñ def ama balde keneen tamit buy beure ñu defaat ko pigine and nek ben ñu tapé xol yi xam ci xol yi lay waxé dé amul ay tok télé yi wër la rek ngay yëkëti ay yoy non man nekkuma ci yoy man dëgg la gëm ñu and bokku nday bokku bay
Mais André, kon ama franc kokou bula ci franc yarou rek ngir yalla man neena amna 5 points fofu xolal asama da neena amna fa 5 victoires yo xam nga amada ay ci classe gogou ana malik nya ana tafatine xam nga amada ay ci ñun te et puis combat bobu combat bu neex la aziz kon ama war nako laaj si amay deug nga ama war ko laaj ay affaire yoy non ay ama bula ci kenn genné bula ci kenn genné ya gi combat bo jël safewul gay na nga ñu am da nek ci contrat mo greug la rek rek ñewugul ah ma déggol lim la wax kérok dajé bukki la bu ñewé fa dat amul hein buñ ko joxon franc tamit dat amul balewul dat ngeen yaq dat yi jox du ko ci yow gënal leen dat datu xur dab yi promoteur yi nga xamné ay blog lañ yor gënal leen sen dat yi dañuy tardel dat yi promoteur la gënal ci li nga né barke rasulay xam yow blog yi la metti blog yi dak ma nakari blog yi ñi jox xalé yi amna promoteur yu nek ginaaw ray barke serigne touba bo démé billahi wallahi yalla bu mu ñibi suñu kër ko ci dem ñu yor xaal am na mbeur yo xamna ñi jaay seen télé jaay seen radio pour ñu teggal le mais pour lan ma ngi lay jaajeufal dina ko ma ngi lay jaajeufal way wo na la ba sonn pour nga ñew nga jël ma xam nga ne ma damay yolé CNG nan len changer amuñu fi ben ngariñ ada pass mi ngeen dag boy bo xam dafa sor mon la mu ngi waral bërek Louis Ndago combat bobu lan moko tax leg assi def na ci xaalisam ngeen dag ko do len xol nga da ngeen yaakaar ñeen boy wacc len ci lamb di ne lamb du am yen xajol len ci lamb mbeuri wo len arafa supporteram bu ñewé ak yu louisi ak yu pokolaay ak yu ki ginaaw raay sama boy bi ki num tuddi sax prince boy yeb lañu dajé len lamb do am deet bu waxati lool lamb do am de bu waxati lool ëpp na def ëpp na def xex xolal ëpp na def xolal xex bobu nak na saf ñep ëpp na def ma lay jaajeuf bay mo way acca jeureujeuf merci beaucoup nuyu na len nuyu wat ñep waaw di wajal sox soxu ñu koy wajal bu baaxa baax boy sox di ngeen gis benen sox man dama xam ben am ci tak rek jaajeuf wa salaam ay ta jere ngeen jeuf ma len jaajeufa da len ko tan na la bu wara wara da len bege wa neena le ñun amuñ xajj ak seen xañ na tay la ko yalla dogal ma ñew jël ci ko mo pap bay neena nak bay na beure mbeur bu yaqulu fa tan di ja ngeen jeuf da len bege da len contane bu wax yeen ñi ci wur ci Alburak TV events Rasoul Bio ginnaw bi mu len yembalon dole gor mo jëri nak nar gor indi tek nar gor moy sen produit katane 100% bi nu mo ñalé ak cette plante naturelle ci bir kër gi bu la amati ben ñakare nar gor moy ce partenaire bi gëna woor da ngay mën da ngay yag efficacité 100% am endurance am appétit ci kaw lal bi da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sous tour nar gor bi ce partenaire bi lay jox confiance sa su nek gor day am dole